Good evening to our viewers and followers. It is again Poliso Media Crew once again today. We are here at the Serekunda Police Station, and our patrol today will be with the Serekunda Task Force like we did at Banjul. Today we'll be following and going around with the task force in Serekunda that is headed by Chief Inspector Kaur. He's the patrol head here at Serekunda Police Station. But then what we will be doing is to go around with the patrol and see for ourselves what our gallant officers are doing outside there when everybody is sleeping. These officers are always out ensuring that there is peace and tranquility, and also not only that but to ensure that the regulations on the COVID prevention and control are definitely enforced to see to it that at the end of the day we are able to stop, contain and prevent the spread of COVID-19. With me here today I have Inspector Mariama Fati. He is one of the members of the Police of Media Crew at the Public Relations Office, and also I have Seh Mas Cham. He is also another member of the Police of Media Crew at the Police of FM 95.7, and our able cameraman Inspector Alassane Iba. Seh Mas, dégg nga waxtaan bi. Dégg naa ko Piaro gannaaw bi nga xamee ne nuyu neen gaay rek ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax si déglu bu rafet bi comme noo ko waxee rek dinañ génn tey tamit fii nga xam ne mooy Serekunda dal di seet ni nga xam ne moom la liggéey bi di demee ak ñi nga xam ne ñooy tax der yi waaye si biir loolu tamit dinañ seet ni nga xam ne ñoom noonu la ñuy jëflante ak askan bi waaye duñ def dara mooy ñu bàyyi ki nga xam ne tam mooy Mariama Fati moom it mu dal di nuyoo. Assalamu alaikum badigol assalamu alaikum momon dimbe la moy kanani watolo murtala nan janna bi Serekunda station comme ka ke nyamel rek nina boss nka bula patrol team la nka bula wala no kan kata dal totari aliaje la bimbe Serekunda station ne anu patrol team mi ya lid wona chief inspector korti comme ka fale nyamen ani police la do ko be nyamen ko murumurun sate kono ka jibe foni luwal mi ya lonko regulation ya yitande abatama kana fo abatama kana ko nyanta ke kenya ani wasifa mol be katara sino la comme ngalo nyambar hanisa mo la galan officer sol mi ya lonko e katare nyaale bo kuwal ke kan suta nin tele kamek so mol niyo ni la sota fengol le tanka ya kadu santeng amu kulti mi ya lonko aku kuma mbarang so wokan amba piaro fanambula rek ay continue nin kacha kono ko mol ka andal ta ka kenyamen piaro. Yes, we will begin with covering the patrol briefing that is always done. Like I always tell people, before our officers go out on patrol, they always have adequate briefs and they will be able to inform each other about the challenges, the outcomes, whatever they are going to foresee out there. They usually will discuss this before they go out. So we will cover first of all the patrol, and then we will have a discussion with Chief Inspector Court. But before that, let's go straight to see what the patrol holds for us today. What I'm saying here is today, I will speak the briefing in one of. We are out to support our own people. Then gena pour sama domi adam. Dañoo gena ni moy coffin. Loi dafa santane coffin dafa wara am ci réew mi. So lolu motax ñuy génn. Té suñ génné dañ wara xamné li ñoo génn moy domi adam la ñoo tassé ci mbéd bi suñ own people. Naka lañ wara jëflante ak nit ki boo tasee ak moom first of all trial nga xam mooy kan nga nuyoonte ak moom nga xam naka ngaa jëflante ak moom pour whatever loo mun di deflante ak moom rek dafa war a nekk lu rafet ndax police officer nekkuloo master, you are just a servant to the public. So obviously suñ génne always let us always sometimes find the facts and then mind the feelings of the people that we are dealing with. They are our own citizens. suñ waa dëkk lañ fii lañ dëkk ñun ñoo nekk officier yi nga xam ne ñun ñoo leen war a saaf so buñ génnee always even nit ki fu committed offense doesn't mean nga war as an officer da nga ko war a xaras da nga war a jëflante ak moom ba yóbbu ko ci loi bi won ko ne lii la loi bi laajte te du tax nga disrespect ko du tax nga jël nga violate rights am du tax nga def ko naka su dul noonu coffin bi dafa war a start 10 o'clock mu am 5 o'clock obviously dañoo foog ñu tasi ay nit yoo xam ne léeg-léeg foog ñu déglu leen lan lañ ñu nekk di wax si ban mission lañ nekk di dox because most of the time da ngaa génn nga tase ko xam ne mu ngi feebar wala mu ngi jógee lopitaan wala loo xam ne is very urgent so yow police officer bi soo fa nekkul pour déglu ko ak xel doo mun a understand nit ki fan la moo dem so lii mooy patrol bi so always let's find the facts and mind the feelings of the people we are their servant so if we are suñu nekkee di serve the community te the community are not satisfied ñun liñ leen a serve as police officers
kon suñ njëriñ si réew mi as police officers dafa tuuti so obviously lañ xam nañ always xam ne ñun we are servants to the general public dañ leen war a serve mu satisfy suñ satisfy duñ si luñ leen a liggéeyal rek den dafa mel ni suñ liggéey bi amul so lii lañ am pour wax leen suñ génnee always nañ gën a bàyyi suñ xel bu baax a baax ñu xam ne ay police lañ dañ jóg pour liggéeyal réew mi so lii laa amoon pour wax leen ñu gën koo bàyyi xel bu baax a baax unit head bi si patrol yi Serekunda task force bi te depuis coffee bi bu mu commencé ba tey yéen a ngi wër dëkk bi te yéen a ngi gis yéen a ngi dégga te yéen a ngi tase ay nit si sa xalaat naka la patrol bi nekkee di dem. Wow, since area within Kanifing region here, since coffin bi buñ started ñu ñoo nekk di génn but liñ nekk di observe mooy the way the number of the days coffin bi mu ngi yokku dañ feel ne the community ñu ngi gën a eewu daal di gën a obey the rules of the coffin. First time nag suñ génnee li ñoo gën a jànkuwante mooy léeg-léeg da nga day gis ñuy génn si seen bunti kër yi ñii di toog si mbedda bi ba fil ne gis nañ police moto ñu door a commencé di daw di duga waaye ñun luñ dee def mooy si rek duñ la toppa sa biir kër képp koo xam ne fekkuñ la ci mbedda bi rek ñun amuñ ak yow affaire so lii lañ nekk di doxal. amoon na jamono nit yi léegoo-léeg ñun dañ ko dee dégga nit yi di ñu wax ne police yi dañ dee dugga si këri nit yi di leen arrest foofu noonu xanaa Serekunda yéen si seen patrouille yi da ngeen am expérience yu mel noonu. non ñun as the Serekunda task force we have many patrol teams within Kanifing region but this is the main task force of the whole entire region as KFG, the senior patrol team, headed by me as the RSM. Since we started patrol B, amut ken ku ñoo xam ne dinañ la arrest sa biir kër because dañ wax ne coffin bul nekk si mbedd bi so obviously ku nekk si biir këram yaakaaruma police am na doole pour dugga ci këri kooku noonu war di ko faa génne wala di koy riite ba ci biir néegam war di koo génne si biti gis naa ne soo dem nga gis ne boromam daw na dugga na si këram war ngaa mun a continuer nga dem koo tasel si mbedd bi nag koo xam ne amul benn genuine reason war nga koo mën a laajte lan la moo dox si waxtu bi fan la jógee waaye li ñoo gën a jànkuwante most likely rek da ngaa taseeg moto yoo xam ne ida patient lañ eb ñu ngee dem si lopitaan wala patient lañ eb jógee ci lopitaan di dem seen kër so most likely suñ tasee ak ñooñu dañu dee woon dañ dee gis patient bi wala ñu woon ñu kayit ne lii la kii lañ jógee yóbbu lopitaan wala si kii lañ jógee deelu ji si kër gi ñun dañ la dee understand ñu bàyyi la nga dem ak patient boobu noonu otherwise tam léeg-léeg dase nañ more than 3 times yoo xam ne dañoo gis patient boo xam ne mu ngi si mbedda di ut moto at that time xam nga ne benn moto du daw li ñoo def rek mooy foog ñu su nekkee gis nañ ne sololoo max dañoo ekkati max ñu joola ndax ñu ngi amee enough max dañ laa jox max everybody here si suma team bi ku nekk fii poste mu ngi amee sanitizer dañ laa defal sanitizer drive la to the hospital ñu wàcce la fa because our primary function is to save life and properties bu yàggu tam am na koo xam ne dañ ko jam fii biñ ko jamee amul benn moto bu ko war a yóbbu thank God we had the noise ñu dem fekk ne dañ ko jam paaka ñun ñoo ko evacuate to the hospital even yesterday am na kuñ jam Manjai mu tedda di bleed ñu call task force bi ñu dem jëlee ko foofu noonu evacuate ko Manjai most of the time lii mooy suñ liggéey ba pare ñun suñ gën a li ñoo gën a def task force bi mooy we are the QRF of the region any station that has issue you rely on this task force moom moo lay dem dimbale right now suñu amoon any incident from any station they cannot handle it task force bi la ñu oo ñu dem dimbale leen so ñun suñ coffin bi ak all other areas responsibilities lañ dee boole. loolu moom dama recall sax léegi ne about the issue of crime soo xoolee depuis bi ngeen commencé coffin bi low for crime rate bi noonu la mel within the region soo xoolee léegi yéen a ngi génn guddi si from 10 o'clock ba 5 am lu waa mayut kenn doole pour ñu génn waaye nag affaire tafaar bi nii di toj bitiki jàmbur yi ak yooyu noonu naka ngeen observé loolu. waaw sant yàlla bu baax a baax si suñ area of responsibility ñun because ku nekk am na foo responsible most likely suñ doole fu mu ñu gën a may mooy KM West jëlee ko si tali bi dem nii waaye as long as man maa nekk di regional RSM we cover the whole KM fu nekk la ñoo dem but gis nañ ne ñun suñ area gis nañ ne sàcca bi ak oda tafaar yi génn nañ waaye last time cover nañ suñ area dafa mel ni dañ ko dee rotate di ko rotate ba mu yàgga man si suma boppa ma gis ne police yëpp benn la ma sneeze into West Coast that is Sukuta fa lañ jotatiyee koo xam ne dafa sàcca cycle ñaari nit
fii lañ ko arrest because dafa fekk borom fuur baa ngi si fuur bi ñu ngee liggéey ñu sinis in charge cycle motorcycle bi ñu ngee dem waaye ñi fa nekk kenn ñemewul leen a téye tàngoor si suñ dat smooth patrol ñu ngee ñëw ndanka de shout at us noonu lañ ko riite ba téye leen ñoom ñaar yóbbu leen Santhiaba Sukuta station so because feel nañ ne we are police officers suñ area mu ngi clean ñu sneeze into West Coast. jërëjëf RSM Corps wax bi dinañ waxaat tam because lii jeexagut waaye nag dinañ ko ne Mariama ise kumol ñinga me ko ngala ne siata ye moyle bari ise summarize dorom na man kala moy lal fane sabe ko sa moy abaraka wake piaro ñinin karo kumaya ka wake a follow a RSM Corps ye min tandi wolon kabiri ye patrol ñin start wol ñin ko kolyam ibul da domandin karton dolu bu ko sonno ikaje la mol katara silo kam bar sainte mi yalon ko sainte a mendinta la kabira start danaka sa ay 1 week sotala wosi fal mol be gana kundin kanne wol ñin batala kanne andu silang jama ni mol mil ka ben silo ka wala mol te mil yalon ko so kaduma mota tiol miliyalon ko person sol la katere bo wala sasa tol e ka mili samba lopitano to wala miliyalon ko ike bonina lopitano to ike samana sokon so jama wala ke kulti miliyalon ko ike jeslo ka na boto fanana a comme aya fo nyamen crime rate yalon be ngala no ko crime o katu okola at any time fo somanda tribula wular bari modol fana wol ila operation o jama e ka ke sutol so kabiri nim patrol fana stata nim ko fiu stata fo sai wo suñarol mi yalon ko wala teol min kake wala bitiki teol min kake suto wol fanan kata kulti mi yalon ko tala batal maybe ata fono la ma bu ko soto ferem bara akata kulti mi yalon ko atala batal ila region nyin kono min kata KM regionti but sometimes fana comme aya fa nyama ala dia mo nyin kono police be mo kilinete bari yalla mo mandi ye jurisdictional soto itol be KM region ne so patrol team dol fana be West Coast la dol fana be region dol but I mean tande ala dia mo kono wolon sometime for last week ko si fal yeb itata sukuta ma fongola mi yalon ko ye report lo di la ko mo la nata ka bicycle sunya tonya wo manke la jurisdiction de capital be KM le bar konko police be mo kilinati inata na ka wo ngol ni noma aketa mo fulati ye muta inata na ke samba sukuta station pour ye luata mande ko anyanta ka tamanya apart from wo fanan aya fala diamo konol piaro ko sometimes ini mo si family ka ben e ka comme crime dol ka dula do min ka ñoo soltita wala ñoo baramol bar mo tol bu ka soto so jama wo information ñin ka futé tol mala ñaaw futate ma e fanan ko personal sambala ye samba to the nearest health center pour ye treatment no soto so be wo kula kono mi yalon ko police ol ba ke ka katum be ngala nako the primary function of police officers wala ka mol niol tankande anila soto fengal so wo kan i mantar patrol dama ka make sure pour mol ye max dum wala mol ye sila suol kono bar fanay ka mol ma ko le miliyalon ko isulatel andum piaro ay ku kilim fana fo jam yalon ka kumayata ka dol ka police ol accuse la ka foko police ol katelo suol la kono ke forcer ka foy ko e nyanta ka dung la suol kono le wala e nyanta ka max dina ni be la suol kono ay min tandi janko atik as far as atbala timol dit kan KM region jam wonna na mon soto so mu kulati mi yalon ko e man ka ku soto ringolti ka tung antol be ngala ko police man sembo so ka dumo la so ko na ka fa mariya ko munati ne be sirim banda wala munati ne imam max to regulation no mi fo wala public place di so mo man nimbe la so ko mo la private premises le so police man sembo so to piaro comme ayata ndala diamo ko na nyaala
Maestro Davo. Going to be called Maestro Davo. Currently where we are is the Bakote police station. We've gone round Kanifing, Joswang, Manjai Kunda, Kerserin, and also many other places that we have patrol around, and finally we are here at Bakote station. So far we have come across about 2 or 3 instances where we got individuals that have been confronted by the task force and eventually arrested. We have also delivered these people to just one police station, but we will have a discussion finally with RSM Corps so that he will be able to tell us some of those incidents that we have encountered, a bit of the accounts that we have seen along the line. RSM, gis nga buñ doon patrol, gis nañ ne patrol nañ Joswang, Kanifing, Tembe Bori Manjai, dugga si biir Serekunda, léegi ñu ngi nii fii bek ay Kerser Bori Kerseri, léegi ñu ngi nii fii Bakote. Te soo seetee foog naa ñetti nit rek lañ tasal, so overall patrol bi noo ko gisee. PRO jërëjëf, comme niñ leen ko commencé woon a wax si bi ñoo commencé patrol bi rek won nañ leen nit yi fi mu nekk nii ñu ngi commencé di adhere to what the rules and the regulation of the coffin lu mu wax, because soo gisee area yi nga mention bari na patrol nañ ko. Joshua rek lañ mën a am ñetti nit te ñetti nit yi fi leen fekka mooy si biti, mooy si boori football field boo xam ne is outside si biti la. biñ leen laajtee kenn si ñoom mënut a wax loo xam ne lu am genuine recent la, because ku ci nekk dafa taxaw di wax ne téléphone call laay wax si biti. te yaakaar naa ne bépp doomi aadama boo xam ne mu ngi si réew mi fii if sa téléphone call su fekkee ne loo xam ne lu genuine la mun nga koo wax si sa biir kër. so du war a tax nga war a génn si biti after 10 to 11 o'clock yaa ngi wax téléphone si biti. te yow nga xam ne coffin bi nga xam ne dañ ko joxan time mu ngi war a commencer from 10 to 5 o'clock. so obviously yow nga xaar bi after 10 to 11 nga génn si biti nga ne da ngaa wax téléphone kese, foog naa ne boo taseeg si coori soo leen expliqué loolu ñoom duñ jël ne loolu is genuine. gis nañ tamit ay moto yuñ taseel tamit, waaye nag moto yooyu noonu sax xëy na dañu explain ay emergency sax para pour ñu bàyyi la. very good. yeneen moto yi comme niñ la ko commencé woon wax balaa ñoo commencé patrol rek di seen moto yi nga dee tase la rek. beneen moto bi ñu njëkk a tase ñun yëpp xam nañ ne ambulance la. yeneen moto yi mooy GRTS staff yi nga xam ne ñu ngi jógee liggéey ñu ngi ñibbi te ñu ngi am seen sticker of movement na dañ war a move because they are from the media, they are going home. foog ñu understand leen because they are exempted. di other ñaari moto yi ñu tase yooyu patients lañ ëpp ñu ngi dem si lopitaan. so obviously foog police officers yi am understanding xam ne ñooñu tam emergency la ñu ngi dem lopitaan doo leen mën a paak. so these are the things yi nga xam ne loolu lañ cey jànkuwante always si patrol te dañ dee mën a am smooth understanding ak gars yi. gis nañ yi ngeen téye tamit sol ngeen leen ay face mask ak hand sanitizer after impact bu ngeen dugalee gars yi si biir moto bi yàggut sax ngeen dem jébal leen si police station yi Joshua. waaw comme niñ ko dee defee rek si pandémique lañ nekk feebar bi nga xam ne bàyyi kenn soo nit ki doo ko gis te doo mën a xam si kan la feebar bi nekk. so moo tax ñun suñ bopp as police officers tam ay nit lañ te dañ jógee si ay njaboot te suñ liggéey ba wàcce dañoo dellu si suñ famille. so foog ñu aar suñ boppa so moo tax always ñu ànd ak ay face mask ak sanitizer. buñ la téye first of all li ñoo defa yow rek dañ laa jox face mask soo fekkee ne yoruloo ko nga sol ñuy sanitize sa loxo yi bàyyi la yow sa boppa nga eggal sa loxo sa boppa si moto bi su fekkee ne bañuloo den soo eggee within 5 minutes or in 10 minutes suñ gisee ne within the jurisdiction biñ la arrêté daay se police station dañoo dem seet si police station boobu su fekkee ne police station boobu groupe yi mu ngi free foog because foog ñu observe social
distance bi tam suñ gisee ne police station boobu noonu si juridiction biñ la téye mu ngi free foog ñu hand over la police officer yooyu then ñun suñ warugal as a patrol team is man as the boss danaa coordinate suñ arresting statements then ëllëg ñu jox ko SO bi moom he will coordinate his files and then make it push it to the OC for further police actions. And finally, loo bëgg a wax waa Serekunda sakantuma soo leen di génn si biir patrol bi ak tamit nga yokka si yéen la mooy seen texa yéen si wàllum seen patrol bi si soo leen génne. waaye liñ bëgg a wax askan bi rek mooy si liñ nekka waxtu biñ nekka nii mooy maanaam respect régulation bi ñu gën koo yokka ndax régulation bi jogut pour intérêt yi kenn nit dafa jóg pour aar aduna si pour lii feebar la boo xamante ne nag kenn xamut fan la moo nekk soo gis nañ ne askan bi fi mu nekka nii jóg nañ pour respect régulation bi ñu ngi leen a ñaan rek ñu gën a muñ neexut waa ñu yokka ko rek pour gis ne feebar bi nga xam ne moom la ñoo xeex génn na si aduna si li ñoo jànkuwante rek comme liñ la ko doon waxee rek gis nañ ne mu ngi wàññeeku ñi doon taxaw si mbedda bi ay just 5 meters ñu gis ne police a ngay ñëw ñu daw su ko defee ñun ñu wàcca seet waaye fi ñu duggee si kër yi rek ñu bàyyi lañ gis nañ ne tam people are complying with that fi mu nekk nii sant yàlla bu baax a baax gis nañ ne nit yi understand nañ what is the meaning of this coffin why did the coffin come lu tax coffin bi ñëw gis naa ne nit yi understand nañ ko so and they are cooperating so ñu ngi leen a wax jërë ngeen jëf because ñu ngi cooperate ak police yi ñu ngi jàppalante ak police yi pour gis ne ñun ñëpp xeex nañ feebar bi mu génn si àdduna si mi fo jang aketa kuti mi yalon ko asaniata la katun kabringa patrol start ka bonan Serekunda kata fo josuwan kono mo saba rek wala mutata and wo mo sabol kabiri mutata e man reason na fo mi yalon ko reasonable ta min ba tande la police lo ko niaje fintita dali la kam and wo mo sabol a ye muta josuwan filol to min kata all josuwanti and the nearest police station ye samba damento wala kata josuwan police station to min kata all josuwanti and aresa mi yalon ko atelen team leader soma da nala mol ibi der statement o safelal mi yalon ko e so mi yalon ko wol fana bo station no te pour ay case falo ñu compile case ambo laate ka fa mi kiti bungo o fana ko na piaro Mariama ya jele mol ye mi muta ye bulol fon ye face mask o ma dum ye face mask o dila ya dum ye bulol hand sanitizer fana dila ya ke bulol piaro o mo kulti mi yalon ko akuma yata bake comme ça nga fo kabir mbes Serekunda station wala mundi wala sanitizer te aba officer mo mo di yalon ko patrol la jang abebe bulo ko na andu abe la site le andu min kata max ti wo fanan kata kulti mi yalon ko is in abundance minen asiatal is in surplus so mo mo di mi yalon ko nge muta silo kan imadum first thing kam min di la wala nga max nyin di la fo yo do ni parata ya hand sanitizer nyinda ifo ye bulo ko wala ni parata ni ata kata molti mi yalon ko sonnala muite ifo ye sala moto kono ni ata do kata molti min lafta ka ballo ngotande comme police la do ko yatande se ma ko yesale comme police la do ko yatande nyame andum piaro mbo fanan kono fanan nga moto tiyol je bar wo moto tiyol fanan kata mollati mil yalon ko folo taketa ambulance dan be ngala nako wol mu mollati mil yalon ko luwaye exemple second moto nga mi intercept fanan kata GRTS moto di wol fanan ko bonay la ñu doku la ka sey and wol mu mollati mil yalon ko luwaye exemple andi mo fulal mi yalon ko wol fanan sa to le ike sambala bitano to piaro e appelé nga murmurun ke nata fom futata ba côté police station ana resem mi nyitandi wala nyinti ko mabo mol jayla be tentula ha piaro to nyalon kata kete nyawanya Serekunda be ni woro min bela ni ko mo saba yolo muta coffee time asabu dol fo jakal wo be keno la nyaadi waya tandi la ko mol be corporate kanne andu be tentu lambe jere lo do ko nyimal e ba ke kan kata ni mum minate comme aresam ya fa nyame pandemic la so mi ya so de talo mi ma so de mal andu be mo dimaya tiolti so ni ya traité ya so to wo min ta mo jamala so to ni ta ma so do wo fa min ta mo jamala ma so to so wo kan be jere lambe tentu la kunyi mali mkeka. That brings us to the end of this edition of the police patrols with Serekunda task force. We finally got to Bakote station and we will end it up here until we come your way next week or so. We will be joining the PIU, that's the Police Intervention Unit. Also, we will join the Anti-Crime Unit and as well as the West Coast region. So you can follow us and keep following. We will show you all the details of what happened through the
recognize what our gallant officers are doing as far as the coffee regulation and its enforcement is concerned. Thank you very much to you all.